lan la coow loolu lan la. génn ci coow loolu fàtte naa ko tournons la page. ah déggoo français boobu tournons la page. waaw tournons la page waaye coow li lan la ak yow Massaly lan la yabee yow moom mu lay ji. yaa ma njëkk a yab. yaa ma njëkk a yab. noo leeral bu ndaw rek. oui ma. Dame daa jël ci xale bi ba ñu jiñ ko ba Massaly jiñ ko wala yéen ñaar da ngeen mës a daje kër xale bi nu mu fa demee noonu. yow it kenn demul nga des de ngay xale ni moom di wax lii lii la la. c'est que Dame dama lire ay commentaires sa émission bi nga def keroog. par terre mais ñu seedeel la ci lu rafet Dame mosuñu ko xam ci lu ñàkk fayda. Dame mosuñu ko gis ci lu ñàkk fayda mosuñu la déggal daraay ñàkk fayda. loolu moo tax ma insisté waat ci question boobu. xam nga question bi nga insisté ni ma lan mooy coow leeg nangam ak sangam xam man la tourner la page nga dëgër bopp te tourner la page moom tourner page rek la xam nga àdduna moo demee noonu ndax maanaam nit moom doonal li nga doon rek xam ki nga doon xam fa nga jëm ak la la fay yóbbu xam nga tey weddi tuuma du dal sete seder la ndax boo xoolee tey boo dee ba am njaboot am doom am soxna am famille dafa am yoo xam bu ñu ko tegee sa der bi rek leeral rek ngay def après nga bàyyi mu sedd parce que tey boo xoolee mbir moomu doon na mbir mu doy waar bu am ampleur ci àdduna ndax ku ne da cee wax ma ni pat ne woon su ma ñëwee Sénégal lépp dina leer waaye nag bëggatuma ci sax wax ndax dama ci wax xam nga fu ne nit di ma fa woowee nangam sangam façon version bu ne da nga koy dégg mais après boo expliqué nit ñi bu ñu seetaan nañ xam yow li nga bëgg a expliqué mais wax ju bare nag daa baaxul ci nit te man damaa rëy làmmiñ mën a wax ba pare mën naa wax ba wax tojaange micro yi ku leen moytuwul di nga ko teg pain wala mbaa nga teg ko mburoog leneen non plainte moom Amérique moom boo fa ñëwee di porte Amérique du Sénégal foofu da ngay ñëw porte plainte ñu jàppale tëj la déedéet loolu dafa loolu de yooyu noonu ay wax la woon rek nii mais su ma sañoon maanaam moom mu doon ku mu doon nangu li mu moom wax ji jeex ndax man ku gis sama kanam gii te ana sama doom bi bu ma ko tegoon fii nga xam ne kii laay ndurool man ki ma jur a ngi moom nag bañ ko tegee te xale ba lay ndurool léegi nag bëgguma ci sori ndax bëggatuma di wax di répété dama ko ñaan yàlla defal ko jàmm xale bu jigéen tamit comme jigéen la dañ ko war di suturaal tamit yow mii yàq waroo sax poser question ndax jigéen nga yaa ngi dégg yow question boobu di sa question léegi liy problème bi mooy nañ ñaan yàlla jàmm am léegi nag yàlla leeral na lépp jaratuma fi nekk di leeral man damaa weex donc mais loolu lépp sant yàlla la man maa ngi doo ko nekk artiste ndekete artiste balaa nga ko nekk dëgg xanaa gisoo ay ñoom Balla Gaye avant ñoo nekk ñoom Balla Gaye daan nañ leen jël yu rëy ay ñoom Eumeu Sène daan nañ ay ñoom Modou Lo ku ne daan nañ la fi jël bu rëy nga doog. lan moo tax nga ne yaa ngi doog a nekk artiste. waaw artiste moom balaa nga ko nekk dëgg ñu lay tuumaal yu mel nii. waxin la déggin la laaj. kon dégg nga yaa ngi ki nopp ah damaa fa sofa bi daa muur sa noppi ba déggoo kon nañ ko fa yemale léegi la woon pare. Dame yal na la yàlla defal jàmm mais ci biir loolu Dame sa relation ak musiciens yi am na ñoo xam ne yaa jubóowoo ak ñoom. kan laa xuloon. mais am na ñoo xam ne jubóowoo ak ñoom. relation nga am ak sañse ñoo bokk ndey ak baay relation nga am ak sañse maanaam bu ñox ko. mais da ngaa gëj a génnee single. dama koy sol jëngal moo tax jëngal xam nga ko bàyyi sol léegi dootuma. nañu xaar lu bees parce que temps yi taasukat yaa nga toj dëkk bi. nañ xar dëkk bi. ku ci mel ni Bass Thioung. nañ toj dëkk bi. mu bëgg maa jaxase ak Bass Thioung naan ko ci mel ni Bass Thioung. mais bien sûr dama lay wax rek. parce que dañu yow Dame yow ñëpp a bëgg say woy ñëpp a bëgg say taasu macha allah parce que da nga koy teg ci temps ak heure. non c'est pas ça parce que yow waroon nangu tey Bass Thioung nekk au devant de la scène. lu tax Bass Thioung du loru ba. yow lu am solo rek ngay wax. waaw defal naag man lu am solo laay wax léegi dañ may déglu keneen ak keneen. Bass Thioung nag saa waay bu nekkee di Bass day liggéey mais ku liggéey après day feeñ. mais Dame da nga am ay fans da nga am ñu la bëgg. xam nga da ngeen di jaawale fans ak vans. fans. ak vans marque vans fans mooy ki la bëgg ki la yëg marque vans mooy daal ñuy sol am na ñoo xam ne ay vans lañ da ngeen jaawale client ak client. est-ce que doo leen sóoraale ñoom ñaar. doo ma bàyyi man ngay waxal de fans du dëkk day luwe bu gisul lu mu xam taxu kuy ñaan mu taw daa fekk seen noonu dama lay wax
ay lu tax nga cité Bass Thioung bàyyi ngi si des. ba mu tegoo ci game bi yàgg na. man di ngeen mën a namee noonu laa leen di ngeen mën a namee noonu laa leen namee man nag bëgg a añ du ma tax a lekk ceeb bu ñorul biir buy métti la lay jox maa ngi liggéey man yi ma yor sama téléphone bi ma la ko wonoon tey jii nga ni peut-être daw. lan moo tax depuis lors génne woo sax benn si. jot ba rek parce que tamit man mënuma gis yoon war a dem li jënd sama njaboot gii xam nga lu may bañ lu waay mën ci feebaru daam bi loolu laay bañ di léegi boo toogee fii ne naa da ngay wut ko naan la yaa fi toj ak ay booy kër gi li nga see démb ñun yow la ñuy topp te ku la ci topp ba sa buntu bàmmeel mu wàññeeku dem topp keneen ku leen contrôlé wu xam waaye bàyyi ma man. daam nag est-ce que xew yi woo. yàgg na yàlla nay xew yi jàmm rek. man daal nay xew di am xaalis. nay xew di am fu ma dugg sama njaboot gi ñuy lekk di naan rek xew googoo ne xamul man xew yi sa doom yi di añee kew di reeree xeeri xonk. kenn du daam mais ci biir loolu daam balaa émission bi di jeex ah. toujours daam seen. voilà toujours à lui-même la ñu wax toujours égal à lui-même toujours plus à lui-même toujours division à lui-même toujours vocabulaire à lui-même. macha allah daam balaa émission bi di jeex dama léegi mu jeex ba parti bi rek moo ci des gouvernement bu bees bi. waaw lan nga ciy wax Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko. Diomaye très bien. premier guux bi bu neexee yàlla maa ngi koy tuddee président Diomaye Diakhar Faye. maa ngi xam président bu sant Faye dañ ko waroon a am bu yàgg xamul tax tàq-tàq boo amee looy def boo amee bor. maa ngi ñëw damay guux yi ma tuddee Diomaye yow guux bii di ñëw maa ngi koy tuddee président Ousmane Sonko ah. non damay non dañuy. il faut nga wax ci kii bi loo sa xalaat. citoyen nga même. xam nga la xam mais kii man problème am la kii bi lan mooy problème moom président Bassirou Diokhar Diomaye Faye. mais kii mais kii lan la sax moom mu jékki-jékki guux léwal bi la genre léwal bi neex yow kii sànq bu léegi waxul. kii yow mi ngi doog a wax di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm parce que bañ toogee la Paa Bolle émission fii la de bu fekkee da nga bëgg a ñëw fi nga ñëw fi kii mooy Paa Bolle moom laa tuddee Paa Bolle te Paa Bolle mooy magu Ami Kolle bi ñëwoon sama gàlle di ma jaay doole ma jox ko xorom polle mun ma di nga cólle man ko yow doo molle mun naa ma yaa mën a xoole soo ma tooñ ma di la boole kii mooy Paa Bolle di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ba liñ bëgg ci réew mi suñu borom yombalal leen ko yéen bi woyof seen kaw ndax bañ commencé yàggul gars yi commencé kaas yow ñii amaguñ fi sax 6 mois. nga ne Sénégalais. Sénégalais changement bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy xaar. waaw. mën nañ koo yaakaar ci Diomaye ak Ousmane Sonko. am nañ ci yaakaar ci ñoom kay moo tax ñu fal leen di yàlla nañ yaakaar ci ñoom te yàlla na yàlla taxaw jàppal leen parce que tamit loolu moo am solo ñaanal leen yàlla jàppal leen parce que yorum réew dafa diis yor sa kër dafa metti da ngay xëy ñun la jëndal almet jëndal gaz jëndal lii nga mer nga buut nga pëf toj waxuma la am réew ku nekk nga bëgg ko satisfaire xam nga du mën a nekk mais da ngay def le maximum def li nga mën te yàlla na leen yàlla defal jàmm ba li ñu bëgg def yàlla defal leen ko ñu bëggee yore réew mi suñu borom yombal leen ko loolu mooy li am solo quoi. waaw. Dame kontaan naa looy tàggat. Diomaye Sonko Diomaye xoolal booy bu ndaw la jox oto bi lii wóorul la quand même ci koñ nga jox xale bu amul 10 ans oto mu koy dawal c'est pas sûr lu mu wóor sa doom bul ko wóor ci mbedd yi nii xale bu ndaw bi booy baa ngi dawal def nii. tamit oto malaaka la li may tàggatoo mooy di santaat ñëpp di wax gaañi le programme bi le 21 bi incha allah mi ngi amee ci promenade des Thiessois ñu ci woo ñëpp très bien waa bataaxal ñu leen ci woo yéenay xal ku leen laal lakk yaa ngi dégg di ci woo waa Thiès yëpp nag bëgg ñu teel a génn parce que affaire bi ñu ko defee ci promenade bi foofu yaatu na te bëgg naa ñëpp ñëw ci kattanu yàlla ñu bokkandoo fête bi
di waxaat Matar Diop suba teel ñu ngi lay xaar yaa waa suba teel musique yëpp ak Sidi Diop ak 5 étoiles ak Wally Ballago Seck ak Faramareen yëpp ñu ngi leen di xaar soxna Ami Diawara ki nga xam mooy sama marraine Ami Diawara ba nga xam du ma ko jaawale chéri Cheikh Kanté mi décanté di la escanté léegi moom laay fréquenté di ci woo monsieur le maire de la ville de Thiès monsieur Babacar Diop sama xarit nga sama lépp nga xulloo woon nañu waaye jubóo nañu ndax moom def maa tane ndax kii nit laa ndekete woo kii ay ancien DG. xaaral ba mu pare ñëpp laay woo yaa ngi dégg ñu ngi woo monsieur fàttali naa sa lan laa wax rek Ablaye Dieye sama xarit la xam nga dañoo kii léegi dañoo séparé wu waaw damaa gisul sama bopp ci moom waaw loolu rek la de damaa gisul sama bopp ci moom te mais nit ku baax la nit ku mën social la nit ku gore la borom xol bu set la te dafa yaru xaaral rek ma àggale ci Ablaye Dieye dafa yaru waaw même ma àggalee non damay bañ non xaar Ablaye Dieye moom foog mu àggale ci moom xaaral ba mu pare fii question sur question wala c'est question dans question mënul ne yaa ngi dégg Ablaye Dieye nekk nit koo xam ni maanaam Thiès gépp ko gërëm man damaa gisul sama bopp ci moom moo tax man dañ séparé wu parce que dama sonn ci moom yàgg a wax ci moom damay dem ba Amérique ay mbedd jàmbur ma koy filmer ñooy américains yi xamul lu may wax ba léegi rey neen Ablaye Dieye moo defar fii Ablaye Dieye moo def te effectivement Thiès gis nañ seen bopp ci Ablaye Dieye mais man maa gisul seen bopp ci Ablaye Dieye parce que maa ngi Ablaye Dieye vélo ba roppalaan mais dafa am ay teraanga yoo xam ne ma gis muy defar ko ay jàmbur xëy na ñoon seen wërsëg la te man ma gënoon ko soxla moo tax ma toog jàpp sama ñàmbur ñii la demee waaye du len dóoruma saaguma liggéeyuma def ma dara. koy woo ci programme waaw programme bi maa ngi ko ci woo yow comme da ngaa seytaane rek maa ngi woo Ablaye Dieye ci programme bi. Cheikh Ahmed Cissé sa xarit la sànq maa ngi dégg nga koy wax li ko dal fan yi metti na trop lan moo ci sax. yow lan nga dégg moo ci Cheikh Ahmed Cissé man maa ni Cheikh Ahmed Cissé sama xarit la waaw sama xarit la nit ku baax la danga koy bañ a dégg pourtant nag nit yéen bu tax bu nit amee problème nag ngeen ku bon la pourtant Cheikh Ahmed Cissé amul problème de. da nga ne dafa baax man it baax laa xam ci moom. waaw xam nga man ak moom xamante wuñu bu baax mais xamante nañ nii rek mais nit ku baax la ndax maanaam man nit su ma naan da ngaa baax mooy sa xol laay wax xam nga man nit ñi Cheikh Ahmed Cissé bu siisoon kenn toog siis amul problème xam nga nit nañuy xool xol bi mu yor di xool maanaam xam-xam gi muy wax am na ñoo xam mi ngi leen di jariñ ci ay kàddoom léeg-léeg nag mu def yëfu saay-saay ndax saay-saay la ci suuf saay-saay la de ci suuf ndax léeg-léeg mu jékki-jékki wax ay wax yoo xam ne wala def ay yoo xam ne léegi mën nga koo jugé ci loolu nag juum ndax yàlla non man ay lumatu fi jàmbur du ma ci wax man am naa lu ma doy sëkk man xam nga yàlla moo xam ku baax moo xam ku bon bu nit doon dugal nit àjjana kon di nga gis ku dem ba ca porte ba dem ba dugg nit xëcc ko dama ko xam rek nit ñee mel noonu xam nga li ma jaax mooy ëllëgee dinaa dem di ngeen dem bis penc mooy dugg sax am ñaa yàlla daa ma nga dugg de nit ñi noonu lay def ñoo soxor ba di xamoon nit ñi yow ci kaw li nag may bañ a fàtte ndax dama am benn frère boo xam ne sama xel moo dem ci moom léegi muy animateur bu mag man dama am ay copains animateurs yoo xam ne dama leen bëgg jàpp leen fonk leen may ma ñëw yow xam nga da nga fàtte woon question boobu à travers sama wax ji nii bon bëggee woon ma tëjee ko bindoo ko woon wala boo ko bindoon fàtte woon ko da nga doon waaj a tëj émission bi mais du ma ci waxaat damay gërëm bu baax ki nga xam ni mooy DJ Boubs sama xarit la doon ndaanaan ba pare wàcce boppam woyof lool yemale ñëpp DJ Yves boo ko gisee da ngay kontaan caractère gi ci moom simplicité bi ci moom ak mën liggéeyam xam ni mu koy defee am koo xam ne nag maanaam tey jii dafa jàpp ci sama carrière du début ba fi ma toll tey mu Sidaat Thioune. Sidaat nit ku baax. dama lay wax benn affaire de léeg-léeg ma def émission ba mu yàgg sama xel day nekk ci moom mu yàgg mooy topp wax ji ba di fàtte Sidaat Thioune di lim ay animateur di fàtte Sidaat Thioune mais c'est pas normal may fàtte Sidaat Thioune ndax li mu def ci man amul animateur bu ko mës a def ci man
ndax fii la ma daan fekk Thiès gii fii lañ ma ko présenté boobu kenn xamuma mu dugal ma Dakar invité ma jaay ma su ma organisé Thiès mu bàyyi lépp ñëw Thiès wuy si ma jàpp ci boppam mu jeex man xaaral sax ma jox xam nga xoola toog di ma xaar ba affaire bi jeex muy doog a dem kon kooku aw ma fayoon damay bañ a juum xaaral damay bañ a juum tam animateur dëgg sax loolu mooy taxawaayam. moo laa mel yaa ngi dégg man une minute ma ñëw Sidath Thioune jàppale ma taxaw sama carré loolu mooy rôle animateur très bien. doo gërëm Abba ak DJ Kheucha. non bu yaa fi tudd ay turu jàmbur bàyyi naa wax ci ay jàmbur léegi man parce que léegi booy wax ci nit ñi sax da nga leen di may benn kii bii de yaa ngi dégg. ñoom luñ la def. dara. defuñu la dara c'est sûr. daf maa neex rek may wax nii. mais pourtant ñoom ñoo xew ci jamono ji de parce que ñoom Boubs ñoom ñëpp seen temps wéy na bien vrai que ba tey ñu ngi doxal mais ñoom seen temps wéy na DJ Kheucha ak Abba ñoo fi nekk actuellement. yàlla na leen yàlla jàpp. ñooy animé sa programme. waaw.